saaga dox bi sànnuñu xeer dox bi xeexuñu dox bi xulowuñu dox bi jëluñu àll jàmbur dox bi lan mooy dox pour une durée de maximum de 2 heures de temps wane suñu ñàkk contentement wane suñu ñàkk rafetlu ci li nga xamante ni agir nañ ko jëmale ko ci ces 2 députés là ak képp koo xamante ni otage politique nga loolu moo doon suñu yéene moo tax ñu ñëw avec toute responsabilité ànd ak toutes les autorités parce que boo nee ki jiite délégation mooy le président du conseil départemental ñan la àndal ay adjoints au maire ñan la àndal ay conseils municipaux ñan la àndal ay responsables politiques kon ñooñu sont des gens responsables des gens mûrs et vaccinés kon ñooñu duñu dox ci loo xamante ni yoon mayu ko kon bu ñu ñëwee ngir jibbal ko loolu di sàkku ci moom mu sécuriser ñu pour bis bu ñu jëmale def loolu noonu kon jaadu woon na mu am benn accueil bu wuute par rapport ak bi nga xamante ni am nañ ko tey ce matin parce que ki ñu déposé benn préavis de marche am na lu war ci yow te mooy nga accueillir ko wax ak moom sereinement mais déglu ko jox ko une route d'information te fas yéene loolu nga xamante ni mu ngi koy demandé nga xool dans la mesure du possible te bu fexee du entraver benn occupation de population nga mën ko jagle loolu mu def ko en toute sérénité mais ñun li ñu gis vraiment rafetlu wuñ ko te di ñaan nag ce dispositif qu'ils ont utilisé pour nous empêcher de faire une déclaration aux alentours des préfectures na jël ce dispositif là pour sécuriser ñu pour que gëm nañ ni lay fa génne war na mën a sécuriser cette manifestation pacifique parce que encore une fois saaga ku ñu xamuñu ci lu waye di ku ñu xamuñu ci lu jaaru yoon ku ñu xam ne dañuy respecter les institutions respecter droit respecter la constitution moo tax ñu doxal ko ci façon bii nii bu doon ñeneen dañuy xëy rek doxale neneen mais conscient de nous-mêmes xam li ñu war xam li ñu dénk xam ëllëg yi ne dañoo war rendre compte à qui de droit moo tax ñu doxalee ci façon bii nii kon ñu koy ñaan moom le sous-préfet comme il a été toujours je prends le préfet comme il a été toujours je prends en témoin le président Babacar et pas mal d'autres autorités qui sont aussi au niveau du département il a été toujours conscient des enjeux du département. Il a été toujours collégial. Il a été toujours participatif dans tout ce que nous faisons. Kon ñu koy ñaan loolu mu tàmbalee ngala na ko wéyal ci lii ñu koy ñaan parce que ñaanuñu ko loo xamante ni yoon mayuñu ko ñaanuñu ko loo xamante ni moom it mënu ko ñaanuñu ko loo xamante ni tamit ëllëg mën na am luy entrave quoi qu'il en soit et nous prenons toute responsabilité qui va y découler quitte à ce qu'il nous autorise cela kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla inshallah bu ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm na képp koo xamante ni yaa ngi Kër Massar ba lii ñu agir jëmal ci député yi mu metti la ñu ngi lay ñaan ngi ñëw ànd ak ñun loolu ci condition yi nga xamante ni fas yéene nañ ko doxal inshallah beneen bi mooy ñu convier inshallah li nga xamante ni moom mooy les leaders li ñu ñaan inshallah le 6 te mooy rassemblement bi ñoo def inshallah fële au niveau de l'OBS ñun ñëpp nañu wuyu ji ci appel boobu noonu inshallah pour ñi nga xamante ni moom mooy otage ñin téye de manière injuste ñu mën leen bàyyi parce que fa may daane leen lii ku ko gis xam ni jëfin bu ñaaw la suñu benn mbokk juriste moom wax ci lamañam ne depuis 25 ans mu ngi exercer au niveau de la justice nee na c'est pour la première fois dans l'histoire de sa ci biir bi nekk au niveau de la justice mu gis ku am un ITT de 21 jours ñu condamné la à 6 mois ferme c'est une première et maa ngi interpeller tous ceux qui sont au niveau du corps judiciaire de vérifier cela kon mbir mi am na leen lu ci laxasu loolu ci laxasu nag la ñuy ñaan ki ko ci laxas ne ko laaxarti balaa la leen di xew l'autorisation dañ déposé nañu lii c'est pas une autorisation c'est-à-dire que dañ koy informer ne que dañoo bëgg c'est-à-dire encore une fois demande une autorisation dañ ko demander ne ko day am ñu parce que lii yoon loi moo ñu ko may moo ne bépp citoyen am nga droit def li nga xamante mooy marche pacifique léegi moom mi nga xamante ni moom mooy autorité de l'État moom la ñuy dem informer loolu pour mu prendre d'ici ce jour-là mu préparer tous les dispositifs sécuritaires yi prévaloir pour mu mën a accompagner loolu ñu def ko en toute sérénité léegi nag moom bu fekkee ni loolu ñu tànn wala loolu ñu bëgg mën na an lenn lu muy entraver par rapport ak les populations mën nañu ne kat su ma sañoon kat njëriñ parce que bët sàngam bu gisee ne amul lenn lu muy gàllankoor mu nañ ko def leen ko te ku xool état bi ñu demandé wuñ jaxaay à rond-point Kër Massar Nord parce que on est conscient de l'enjeu géographique du département mais ñun bu ñu choisir l'artère de rond-point M3 jëm Malika xam nañu loolu mënul entraver nullement à ces heures-là un dimanche de 15 heures mënul entraver nullement la circulation libre des populations kon ñun li ñu tànn xam nañ ko li ñu choisir xam nañ ko te am nañ yaakaar ni inshallah de part ni ñu ko xamee moom le préfet il va nous accorder cela il va nous encadrer sur cette manifestation là ñu def ko ci bismillahir rahmanir rahim ñaan yàlla ñu jéem ci alhamdulilah lenn bañ cee wokk ci barke yoon sallallahu alayhi wasallam ngay jégg ñu kàddu yi wasalaam wa rahmatullah asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ci particulièrement population Kër Massar bi yëpp Babacar Gueye secrétaire coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi au niveau du département de Kër Massar donc yàlla dafa dogal au sortir des élections législatives yi passé coalition Yewwi Askan Wi am ay députés yi am taxawaay bu am solo ci assemblée bi ñun ñëpp dégg nañu kilifa yi
les leaders de la coalition wax ne ñoom rëccuwuñu la ñu teewule assemblée ndax nos députés sont en train de briller à l'assemblée te loolu ñu ñëpp teg nañ ci suñu bët. alors li ñu metti nag mooy dañu am ay députés yoo xam ni ci Yewwi Askan Wi la ñu bokk en pleine session budgétaire ñu arrêté leen de façon illégale loolu nag ñëpp gis Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët te loolu mënuñu ko comprendre te loolu moo tax ñu jóg fas yéene def benn marche pacifique fii ci Kër Massar pour mettitlu naqarlu arrestation député yooyu demander également ñu libérer leen dans les meilleurs délais parce que seen place de prison seen place assemblée la loolu moo tax ñu ne nañu jóg soutenir leen déposer comme ni ñu ko loi bi santé ñu informer l'autorité wax ko ne ko dañu bëgg a def marche le dimanche pour soutenir nos députés pour demander ñu libérer leen donc loolu moo tax ñu ñëwoon tey ci préfecture bi déposer boobu demande parce que bon également tous les détenus politiques parce que ñoom ñëpp ay détenus politiques lañ ils ont été arrêtés arbitrairement donc loolu moo tax donc un bon citoyen ñu def li nga xam ne loi bi may nañu ko d'abord la constitution moo ñu may le droit de marcher maintenant li mu ci wax mooy il faut informer l'autorité te loolu lañ ñëwoon def tey au niveau de la préfecture de Kër Massar te ñu ngi yaakaar ne dinañu am autorisation bi pour mën a exercer suñu droit constitutionnel muy le droit de marcher. bon maintenant gis nañu aussi loo xam ni ñi ma précédé wax nañ ko li nga xam ne dafay nuroog une justice à deux vitesses te loolu aussi lu ñuy méttit la te loolu bokk na ci li waral marche bi ndax nous ne pouvons pas comprendre que seen collègue député boobu tey lu mat plus de 700 000 plaintes déposé nañ ko ci procureur ba léegi kenn woowu ko kenn inquiété wu ko justice woowu ko te loolu aussi jaaxal nañu alors que ñële ay député lañu comme moom ñu arrêté leen comme ça condamné leen 6 mois mu nekk loo xam ni kumba am ndey ak kumba amul ndey la te loolu nag dafa war a jeex Sénégal fi ñu toll war nañu dépasser loolu donc loolu moo tax daal ñu ne dañuy jóg parce que tamit yoon moo ñu ko may. voilà yoon moo ñu ko may su ko defee loolu mooy sensu ñëw tey ci préfecture bon gis nañu aussi loo xam ni jaaxal nañu parce que ñun yoruñu xeer yoruñu dara benn feuille la ñu yor bind ci demande d'autorisation de marche ñëw pour déposer ko bureau courrier ou préfecture pour que mu àgg ci kilifa gi mais bi ñu ñëwee gis nañ fa benn dispositif bu extraordinaire certes empêché wuñu ñu def li ñu war a def ñu déposer mais gis nañ ne mënoon na ñàkk parce que ñun dañu ñëw simplement pour déposer suñu demande d'autorisation pour yëgal kilifa gi que dañu bëgg a def marche le dimanche je pense que jarul woon dispositif bi ñu fa teg nii yëpp te gis naa ne tant que ñu ngi may sénégalais yi ñuy exprimer wu librement di exercer seeni liberté jàmm rek mooy am parce que Sénégal c'est un pays de droit c'est un pays de paix donc mais tant que ñu ngi leen di empêcher ñuy exercer seen droit yi leen constitution bi jox là mën nañu indi ay problème ay fitna yoo xam du ko jar mais bu ñu permettre nit ñi ñu exercer seen droit constitutionnel lépp lu leen loi bi may ñu teg ko doxal ko nu mu waree ni ko loi bi demandé je pense que jàmm rek mooy am tey ñun on était venu dans la paix dans le calme déposer tranquillement ku ne dem sa yoon mais donc loolu la woon su ko defee ñu ngi koy mettitlu di ko déplorer bon c'est possible mais jàpp nañ ni parce que nous faisons confiance à nos autorités ñu xam nañ leen yàgg nañu jëflante ak ñoom ce sont des républicains yaakaar nañ ni bu autorisation bi jaaree yoon su amul benn problème incha allah dinañ am autorisation bu ñu permettre ñu marche exercer suñu droit comme ni ko constitution bi mayee. parce que bi ñu déposé ba pare war a def déclaration de presse bi ñoom ñëw nañ nañu bon bu dee da ngeen di def déclaration bi ci lieu privé ñun suñu yoon nekku ci mais bu dee sur la place publique c'est interdit ñu nangul leen ko daal di dem ci suñu benn siège defee fa kii bi xëy na peut-être loolu moo tax dispositif boobu am fa ñuy bañ rassemblement public mais bon juste déclaration la woon c'était même pas un point de presse déclaration la woon pour yëgal waa Kër Massar que ñëw nañu tey ci préfecture bi pour déposer
lettre pour mener marcher pacifiquement, n'est-ce pas, le dimanche. C'était juste pour ça. Non, non, non. Préfet, vous n'avez l'autorisation, nous pouvons reprendre la demande. Je salue tout le monde. Babacar Gueye, coordinateur départemental de la coalition Yewwi Askan Wi. Nous étions venus aujourd'hui avec tous les responsables de la coalition Yewwi Askan Wi pour déposer une lettre, une demande d'autorisation pour marcher pacifiquement le dimanche 8 janvier. Alors nous croyons que nous allons obtenir cette autorisation pour pouvoir exercer notre droit constitutionnel parce que la marche aujourd'hui est autorisée par la Constitution. D'ailleurs, le régime, il s'agit simplement d'une information. Il s'agit simplement d'informer l'autorité qui va prendre les dispositions nécessaires pour pouvoir encadrer notre marche. Donc s'il n'y a pas de problème, nous pensons que nous obtiendrons notre autorisation pour pouvoir exercer notre droit constitutionnel. Parce qu'il s'agit ici de manifester pour la libération de nos députés, des 2 députés de Yewwi Askan Wi en particulier, et de tous les députés politiques, de tous les détenus politiques. Parce qu'aujourd'hui, nous sommes dans un pays où il semble que la justice a 2 vitesses. Parce que nous ne pouvons pas comprendre que la députée Amy Ndiaye, aujourd'hui, il y a plus de 700 000 plaintes qui sont sur la table du procureur et qu'elle n'est pas inquiétée. N'est-ce pas? Jusqu'à présent, elle est libre. Alors que les 2 autres députés sont en prison. Des députés qui sont arrêtés de façon illégale parce que c'était en pleine session budgétaire. Ils bénéficient de leur immunité parlementaire. Mais les gens les ont arrêtés, les ont jugés et aujourd'hui, l'autre camp est libre. Alors qu'il y a plus de 700 000 plaintes qui dorment sur la table du gouvernement. Nous ne pouvons pas comprendre cela. Maintenant, il est temps que les choses entrent dans l'orthodoxie, que l'on applique la justice. N'est-ce pas? Parce que nous sommes tous des Sénégalais, nous ne pouvons pas comprendre que certains Sénégalais subissent, n'est-ce pas, la justice comme il se doit et que d'autres maintenant planent. C'est incompréhensible. Voilà, c'est la raison pour laquelle que nous ne pouvons pas comprendre tout cela et que, comme la loi nous permet de descendre, de marcher pacifiquement, nous comptons le faire dimanche pour dénoncer cette injustice-là. Et maintenant, nous demandons à tous les militants, à tous les démocrates de venir marcher dimanche si toutefois nous obtenons l'autorisation. Encore une fois, nous sommes des républicains. Nous sommes des républicains, nous comptons avoir cette autorisation pour vraiment venir marcher. Si l'autorité nous accorde cette autorisation-là, nous allons sortir et marcher pacifiquement, n'est-ce pas? Nous avons choisi même une itinéraire qui nous permettra de marcher sans déranger personne. Non, on ne s'attendait pas à ça parce que nous étions venus simplement pour déposer une autorisation. Maintenant, à notre grande surprise, nous avons constaté que la préfecture a été quadrillée. Nous avons trouvé là-bas un dispositif extraordinaire. Bon, on ne comprenait pas. Alors qu'il s'agissait simplement de venir déposer un papier, informer l'autorité de la marche que nous voulons organiser le dimanche. C'était juste pour cela. Nous sommes des démocrates. Bon, maintenant, peut-être ils ont pris leurs dispositions, nous les comprenons, mais nous étions simplement venus dans la paix, dans la discipline pour exercer un droit constitutionnel. Si dimanche nous obtenons ce dispositif-là, cela nous permettra d'organiser une marche impeccable, pacifique, sans problème. Bon, oui, pour le 6 aussi, en tant que membre de la coalition Yewwi Askan Wi, coordinateur de la coalition au niveau département, nous demandons à tous les militants de Yewwi, à tous les démocrates épris de justice, de paix, de venir, n'est-ce pas, le 6 à l'Obélisque, n'est-ce pas, pour simplement également faire une marche ou bien un sitting que les leaders de la coalition comptent organiser le 6.